mbokk internet SENactu 44.com ñu ngi leen di nuyu comme niñ koy tàmm di defee ak yéen saa su nekk di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun ci suñu seen bu mag bi tey nag dama doxantu ba fii si Grand Yoff seet si sama mama soxna Ndeye Ndiaye Diouf ñu jub ci bis bu mag 14 février bu ñu nee 14 février xel yëpp dem ci mbëggeel waaye bu ñu waxee mbëggeel tamit xel yëpp dem ci sëy macha allah. mu nekk koo xamante ne nii yàgg ci sëy lool dund ci lu bari macha allah ba heure bi nii ñu fas yéene am ak moom waxtaan bu rëy soxna Ndeye nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay man maa ngi tudd Ndeye Ndiaye Diouf dëkk Arafat Grand Yoff bàjjan gox di la nuyu bu sell di ko nuyu waa télé bi Actu Net di leen ñaanal jàmm ndax xale yu baax ngeen ak gudd fan ak yokk bu baax. soxna Ndeye bu ñu waxee 14 février xel yëpp dafay dem ci mbëggeel comme ni ñu koy dundee yow nga nekk koo xamante ne ni macha allah nekk ci sëy def ci 40 ans muy lu jafe lool nag léegi ndax boo xoolee xale yi ñun xale yi sëy defatuñ ci sax 5 ans waxantuma ak 40 ans lan moo nekkoon seen secret yéen mag ñi ba sëy ngeen koy téye 40 ans nga nekk ko ci sëy te dara du jub tas du am fay du am dara du am loolu secret boobu lan la woon. waaw jërëjëf sama doom bala may wax affaire secret bi dama lay wax le Saint-Valentin fi mu jógee mi ngi jóge ci benn église orthodoxe fa la jóge ku fa nekkoon nag nga xam ne dafa bëggoon yàlla bëgg yàlla tudd Valentin bëgg yàlla gëm yàlla wóoru yàlla léppam yàlla la ko joxoon ba waa dëkk ba nag boole ci muy Saint-Valentin moom affaire bi muy jóg pour yàlla la woon waaye bi mu amee 2 téeméeri at ñu def ko diggante nit ak nit affaire mbëggeel foofu la jóge ci église orthodoxe boobu la jóge waaw léegi nag suñu sëy ñun dañoo amoon suñuy valeur dañ koo bàyyi ndax Saint-Valentin yàgguloo duggee nii ci Sénégal ba mel fi empereur bi Saint-Valentin dañ ko doon dégg ci dëkk yu mag yi waaye léegi egsi na Sénégal bay tas ay sëy ñun nag ban daan sëy dañuy teg 9 heures ci guddi ñu génn nu teg nu dëkk bépp ñëw koñ bépp ñëw génn say bagage say ëmb say saak say valise tegal la kon ba ku fay mag mu baax dina la yedd sa baay yedd la sa yaay yedd la ba nga xam ne boo ñëwee yedd boobu ngay indaale doo nangoo def benn erreur te nag li koy jikki sëyam ba mu mën faa yàgg mooy bul nettali dara sa yaay bul nettali dara sa papa sëy secret la sa yaay ju la jur ak sa papa ju la jur dañ lay bëgg boo xam boo ñëwee ñaari yoon ni sama jëkkër def na nii rek ñibbi si lan lay wax yow fekk nga fa yaay wala nga fekk fa papa wala nga fekk fa njëkke boo woyee sa jëkkër ci néeg bi wax ak moom li nga bëgg a wax yépp déggu la da nga koy wax ñooñu bala ngay dem ci sa yaay ndax sëy moom buy dem ci famille lu bari ngay boole rek sëy boobu day daal di yëngatu sëy sutura la kersa la te nag sa jëkkër am na noo koy jàppee ñoo xam ni day dem ba rus la man ki ma yàlla boole loon 40 ans la mu sëy ba amul benn histoire musuma fay musuma mer samay njëkkee ngi dund di ma dégg sama yaayu jëkkër laa dëkkaloon sama frère di jëkkër di leen fóotal nekk ak ñoom ñëpp tudde nañ ma doom ñoom set parce que damaa bokk ak ñoom nday ak baay ña nekk fee def leen samay mbokk ba tey waaye ñii nga xam ne ñoo yor sama sant doom laa gënoon a def samay mbokk loola taxoon mbir mi yàgg léegi nag Saint-Valentin damaa gis bu xewee nga dëkk ci benn immeuble kii indil jabaram fleur wala kii indil jabaram bague or kaka jëkkëram indi suwaar bi muy ñaari xarit bu jëkkër ja defalee nii yow mi sa xarit bu ko jëkkëram defalee li ci Saint-Valentin bi defal na ko sa sëy bëgg a yàqu te Saint-Valentin ñun taxu na ñuy sëy dañuy sëy pour sëy si sàkku barke sëy boo toogee munta fa man bi may sëy si ci baraag laa dëkkoon ci néeg bu bon lan ma wàcce woon te ci néeg bu baax lan ma jële yóbbu ma fa may rooti ay fukki paan ak ñaar par bis di fóot dimanche ak la daal laa daawul fóot di togg waaye ba ma amee 30 ans la ma lépp wàcc ndax yàlla dama cee dimbali ci loolu ma defoon waaw kon nag nit ki buy sëy du sëy pour xaalis du sëy pour dara dangay sëy pour yàlla ba lu baax fekk la fa ku toogul muñ lu baax du la fa fekk xale yi léegi nag dañuy bëgg appartement sëy yóbbu sa jëkkër appartement Saint-Valentin indi lu mu la wane indi ngeen di xeex ak a reyante ndey ji ko naan bàyyil nekku fa bàyyi bu ko naan bàyyil nekku fa boobu sëy day miti
foofu laay ñëwee ak yow ndax li nga wax sànq kii jëkkëram andil këf la ñii ñu andil leen bàggaanoo macha allah yaa ngi da ngay wujjee tey 14 février comme niñ koy waxee xëy na nga jàngalaale ko xale yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci sëy ci door a dugg te xamuñu da ngay wujjee xëy na àllaaj comme niñ koy waxee Sénégal kii moo aaye tey yaa aaye lépp mais ki nga xam ne tey aayewul jëkkëram tomate 14 février naka nga ko mën loolu naka nga ko mën a dundee ñu jàppee ne jour boobu jour mbëggeel la yéen ñaar rek sa jëkkër ak keneen di ko feete yow nga toog fee di ko xool ñooñu ndax neex na si xol. waaw gis nga nit ki bu optee ñaareel day xam ni ñaareel la bu optee ñetteel day xam ni ñetteel la aawatam bu nangoo wujjee day xam ni dafa nangoo wujjee di wujje loolu bu xewee ku mu aay rek la nga fa jëkkër ja dem waaye bu dee ku mel na man nga xam ni sëy naa jëkkëram ba am ak moom 40 ans mu gaañu mu am beneen jëkkër doo xëccoo dara man maa ngi ni tabaski dama naan sama borom kër defe ko sa kër aaw tam xarit ma ne ko defe ko fa korite ma ne ko defe ko fa ndax am naa sama jabat gu mag bu mën a nekk fi wéttali ma mais aaw bi moom rek la am ak ay doomam nit ki nag boo ko bëggee di sëy ak moom da ngay seet li baax nga di ko digal ak li gën waaye doo ñëw pour tas këram. loolu yombatul ci ndaw ñi mais ndax wujjee léegi ak bu njëkk moo bokk na comme niñ koy dundee léegi nii. bokkul ndax wujjee bu jëkk man nekkoon naag samay wujji peccoor ga dañ doon nàmpalante ay doom ñu ngi may dégg su daan dem fenn ay doom da koy bàyyi ak man may nàmpal ndax su ma daan am doom 2 mois rek day am su may dem bàyyi ko samay doom kenn xamul ku jur kii wala kee jur kii amul wujje mujj gi danoo boole suñu njël maa ngi moom ku dem marché ba sonn sa morom dem ñooy bokk di togg di bokk di bàccandoo suñu laytaay doom di bokk def yëpp àddina bokk la fi yàlla indiwul pour ñuy kii partage la fi yàlla bëgg ñu koy def mais léegi ñoom ñoo jàpp wujj diisal ko ba lii lépp di ci am wujj diisul ñaan ñu yàlla boole wërsëg la ñu war koo ànd te dégg naa ci sunuy maam ñi ba nee jëyi bu ñuy judd du naan ko bëgg góor gu tàllal loxoom duñ ko takk kon nag ñu rafet ci ndax loo xam ne ci aras lañ ko defee boo ci ñaawee yaa ko yëg ñu rafet ci te wujj du dara bokk wërsëg la ay doomi ndey lanu oyofal ko mën de dama ko oyofal sama aawo nga ne bu ngeen fa demoon tey laaj ko loolu lay wax defuma ko wujj parce que fekk naa ko jëkkëram mu dund ak lu ne jëkkëram ba muy naqari ba muy neex kon nag topp ci gannaawam rek raam ndànk def ndànk lu xew lu jaaduwul sax bu ko jëkkëram bëggee def damay bañ ni ko demal ci sa njaboot man maa ngi sama njaboot bu ko ñëpp doon doxalee day neex te du tee man yàqalu ma dara ci sama jëkkër bu ñu jullee ba mu am 2 fan mu ñëw bu ñu tabaskee ba mu am 2 fan mu ñëw loo fi nekk di ay lo aawe bi kay moom la ko yàlla see danañ ko bàyyeeg moom. léegi kon 14 février bi ndax danga koy bàyyee aaw bi wala yaa ngi koy feete ndax moment dina ko feete. dama koy bàyyeeg moom dem na bërki démb ñëw na fii dem bërki démb bi muy dem daal di may génne jox may ma xaalis wax dëgg yàlla li mu def laa daal di ne ma Saint-Valentin nga man ko man yooyu du ma ko feet ki ma yoroon góoru murid la xamul sax ay Saint-Valentin mosuñu koo def man li ci yow laa ko xamee waaye jërëjëf mu ne maa ngi dem mën na maa ñëw dimanche mën na maa bañ a ñëw man ko def ko sa jabar ndax ñoom danoo xam loolu waaw man mi yooyu man ça me reste froid loolu laa ko wax. macha allah soxna Ndeye lan ngay wax ñi nga xam ne ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci sëy te di la déglu te xëy na ñu jub ci fête boobu noonu nga xam ne ñëpp a ngi koy préparé mën na andi lu nekk tas na sëy waaye xuloo leen ay couple ba mu doxee ca demee noo xam ne bëgguñu ko lan nga leen di dénk ak lan nga leen di wax. lu ma leen di wax ni Saint-Valentin du sunu aada ñun sunu aada mooy tabaski korite tam xarit màggalu Tuuba gàmmu Tiwaawan ak yooyu. boo cee dem sa jëkkër préparé la jëndal la yére defaral la ba nga baax bu tabaski mu defal la ko indi la sa xar Saint-Valentin du sunu affaire nee naa la ki ko fi indi muy évêque ba ko fi indi dafa bëggoon yàlla gëm yàlla wóolu yàlla ci affaire yàlla la woon léegi ñu ñëw bëgg ko def affaire mbëggeel kooku yàlla la bëggoon ba mu tudd Valentin la tudd ñi xam ni dafa bëgg yàlla ñoo ci boole saint bi muy Saint-Valentin ñoom ñu bëgg koo indi def ko nii di ci tas sëy di ci xuloo di ci def lan benn bis fleur yoo xam ne bu subaa mu faane yàqu dafa jar a xeex bàgg or bu la ko sa jëkkër joxul ba Saint-Valentin mu la koy jox yow doo dara waaw or sa jëkkër war na la koo jëndal bu ko amee bu ko amul nga muñ ko ndax ku yàgg ci teen bi baag fekk la ci ku toog rek di sëy te yàlla lépp yàlla dina la ko indil nee naa la man ci balaag laa wàccoon du maa ngi ni toog ci étage waaw lan la te booba kenn dàqu ma nag waaye am si yem rek sama jëkkër li mu am rek ci laa doon yem ñuy raam di boole suñu déem ak suñu daqaar ba egg si fii xale yi jàng leen raam waaye da ngeen bëgg rek ñëw lépp sotti poosé ay wee poosé ay xef jënd gërëf faal lu ne ngeen dugg ca
sonal seen jëkkër yi vite moo tax ci loyaas ngeen di dee ndax duñu mën a préparer duñu mën a denc dara pour tabax kër bu ngeen bëggee seen jëkkër yi leen dugal ci village dañuy seere seen tiir bu ngeen xëyee ndekkee kenkili baa ak mburu mu am ton yaa ngi may dégg di ko def sa jëkkër di denc bu sodd bi dee 300 000 muy denc 125 000 li ci des ngeen di ko dundee bu ngeen demee ba am seen kër nekk te lu ngeen bëgg a lekk ko lu ngeen bëgg a naan ko bu ngeen bëggee dem Màkka bu ngeen bëggee dem fu ngeen bëgg a dem ci àddina bi dem fa mais tant que bàyyiwu leen seen jëkkër yi ñuy économiser feet yi du jeex tabaski korité Tamxarit Saint-Valentin gàmmu màggal sa jëkkër lu muy denc génn leen ci yooyu delluwaat ci yàlla sëy ngir yàlla man loolu laa wax. waaye maman dama doon bëgg a tëj mais foog ma laaj dal est-ce que góor ñi woon démb ak ba tey benn la parce que nag am na ñoo xam ne feete wuñ ko ak seen jabar mais est-ce que neex na nga yor sa soxna si kër gi feetewu leen 14 février bi moom mi ngi sakkan def sa poos yaa ngay jënd ay fleur wala ay bague di ko joxe ci mbedd mi coro yi loolu tamit loolu lan ngay wax góor ñi. loolu nag góor gu ko ci def yàlla dina la làpp góor gi ko ci def doo tëddee sa conscience de tranquille ndax da nga ko def ba pare ñëw di ko xalaat ay fan bañ koo def moo gën li nga xam ne yow sa jabar ak ni say doom ngi ni boo ko mënta bañ a feetu gi sax man rafetul ma ko waaye boo ko mënta bañ a feetu ñëw ci sa jabar feetu ko ci moom dànk waxante lu baax defante lu baax ndax moom nga amal ay doom bu ngeen amul doom it moom nga bàyyi ñépp tànn ko takk ko kon looy wuti keneen li ngay wuti yaa ngi ko bàyyi ci kër gi looy wuti keneen sonal sa bopp sonal sam xel sonal sa poos sonal sa wér gi yaram la waaw waaye nag yéen jigéen ñi toog leen rek góor lu mu mënti def yow boo amee sa kër toog bàyyi na ñëpp takki ñëw takk la toogal rek xam ne yaay jéeg yow fu mu mënti wiiri jaari ndaari. macha allah rafet na kon loolu lañ leen andiloon ci 14 février bi ak soxna Ndeye Ndiaye yaakaar naa kàddu yi rafet na joxe na dénkaan lu rafet xale yi nañ ko dégg te bàyyi ci xel góor yi tamit ñu bàyyi ci xel di yërëm jigéen ñi di xamante ne ni ñoom ñoo toog ci kër yi di sonn di uuf njaboot gi di toggal yaay di toggal baay ñu leen di bàyyi xel bu baax waaye yéen tamit ngeen di góorgóorlu di muñ ci bégal àllaaji yi comme ni ko soxna Ndeye waxee te xam ne mbëggeel du benn fan lañ koy féete. ndax gis nga yow boo amee sa jëkkër yow war ngaa jàng sa jëkkër ba nga xam ne lu ko dal rek bu wàccee liggéey bu duggee si kër gi rek nga xam ban tànk la indi war ngaa jàng sa jëkkër ba nga xamante ni bu ñëwee rek nga war a xam ne kii dafa xiif wala dafa sonn wala dafa mer fa mu jóge waaye sa jëkkër egsi rek nga ne ko gaz ba jeex na facture courant baa ngi ni lu ne nga lu ñetti ko indi ko loolu day wàññi mbëggeel ñun buñ daan togg ba suñu gaz jeex dañuy wut këriñ boyal ko teg ko ne boo ñëwee ñu lay tàngale añ bi teg ko ci këriñ gi ngay gis duñ la ni jeex na de continuer di togg da ngay gis saa waaye añ ba pare daal dem ci bitig ba jënd gaz indi te doog ko laaj mais sa jëkkër egsi ak coonoom loolu ñooy génne seen jëkkër yi kër yi góor jàmm la bëgg xelam comme xelu xale ni ngay def xale ngay def góor ku ko amul day wuti leneen wasalaam. baana kon loolu lañ leen andiloon ak soxna Ndeye Ndiaye yaakaar naa dégg ngeen dénkaane bi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax te gën a góorgóorlu ci sëy yi di leen wax ni ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon ak ci beneen invité incha allah.